fekk kontaan day belli foo fekk ku mer day. sama kanam belliwul ni. comment tu as belliwoo neexul de. nañu waxante sérieux waaw kon tey wal fa ñu daal nee na man xappiwuma quoi. non xappiwoo belliwoo belliwoo. xappiwuma. non non belliwoo mais man xam nga ci xappi nga xappiwoo. sa feeñ na yow ci sa kanam déjà. sérieux mais lan la qu'est-ce qui se passe la moo la naqari Karim. parce que yow boobu ba tey ñu la dégg yaa ngi wax. non si c'est une question boo xam ne je tenais à ma poser la ko. pour ñi ñuy seetaan. bu dul xam nga mën nañ ko wéetoo ci yow man ak yow mais lan moo la naqari qu'est-ce qui se passe lan la exactement lan moo tax Karim engagé waat ci combat bi 1 an après alternance nga nekk ci combat bi mu dur nii nga ne ci. lan la exactement déjà dafa ñu jubóo si benn point. kon j'aime beaucoup tes questions xam nga lu tax parce que déjà man Thioro xappi naa xappi ma yooyu yëpp c'est pas important xam lu am solo mooy li may wax dëgg la wala dëgg ndax fan laa ci taxaw. que xappi naa kon xappi ma Thioro su ma xappiwul instant yi nii su ma xappiwul du ma xappeeti. mais ñoom nee nañ. non non mais ba ma yëgal la mun nga fay nekk di corox corox en réalité li ma la xamal la corox. ba sax ñenn ci patriotes yi da ngay gis ni bu ñu duggee ci yenn commentaires yi di saaga sax dañ naan leen prôné woon na bu fi kenn saaga. oui dana sax ku ne ko képp koo xam ne day saaga bokkoo ci man. bokkoo ci man léegi kon lu tax ki bokk ci moom di saaga te kenn dara du ci mujj. surtout ci nomination Awa Bokar lii boobu la njëkkee. mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci président de la république. dem ba ay photo ay photo kenn waxul dara te ci moment boobu jàppal ni benn Moustapha Diakhaté nee woon na fi askan bi dañoo al ko ñu yóbbu ko ci kaso bi jàppal ni si moment boobu noonu benn àddu ñi nga am na lu mu yëkkate jëmale ko ci premier ministre ñu tëj ko si kaso bi jàppal ni si moment boobu am na benn Moustapha Sarr ku dëkk Touba def vidéo saaga premier ministre ñu yóbbu ko si kaso bi ba fi ñu toll ni condamnation 1 an la am léegi benn Azoura Fall taxaw di saaga papay jàmbur ñu war koo mën a bàyyi si mbedd mi muy taxawaalu déedéet fii toogaluñ fi Pastef fii toogaluñ fi xam ne kuñ fi toogal dëgg te bu dëgg jotee dañ koy wax et je crois que ni mag moom dañ ko may benn marge boo xamante ni dafa bëri te dañ ko mel ni sax ku ko mel ni ku ko xaw a ragalaale man je sais pas da nga jàpp ne dañ ko ragal parce que day wax li muy wax après du mujj fenn mu def li muy def du mujj fenn da ngay gis ni moom xadar gi muy àndal ci buy wax da ngay jàpp ne kii moom lañ dénk réew mi alors que ni dénkuñu ko réew mi du moom lañ jox réew mi moomul réew mi dañ waxante dëgg saaga yi lu mën a gis nga réew buñ ko bëggee defar il faut falloir que ñu defaraat jikko yi mais il faut falloir que umul xayri nga nekk Pastef nga nekk APR nga nekk takk wàllu Sénégal nga nekk sàmm sa kàddu nga nekk jàmm ak njëriñ ak foo mënti nekk dangaa war a mën a yaru ay kàddu yi saaga kenn du ko yëkkati ci réew dañ ko fiy tere injure publique dañ koy tere si réew léegi li ñu mayul waa APR duñ ko may waa Pastef c'est impossible te fii la wat yat bi sax war a gën a mën a dalee parce que dañoo nekk si réew moo xam ne dañ jubbanti oui bien sûr te bu ñu bëggee jubbanti bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ci sa kër ngay dëkk jubbanti door génn ci mbedd mi say gone kër mënuñoo yare di nga dem dinaa da ngay yarewaate da ngay yar sa biiri kër ba pare doo nga yare ji keneen te lii nii bu procureur saisirul woon dossier Azoura Fall bi daanaka kon mën nañu bàyyi ñëpp ñu génn ñi saaga woon ñëpp mënoon nañ leen a bàyyi ñu génn waat si biti dem yókkale seeni saaga ndax saaga la saaga papa jàmbur ci xolu ñëpp lay metti papa la saaga yaay jàmbur ci xolu ñëpp lay metti yaay la te dañuy faral Olof Njaay dafay faral di wax naan boo solee sa mbubb jotu la nga la waay bu ko solal sa moroom tey jii kuñ fi taxawoon saaga sa papa nga génn xataraayu kuñ fi taxawoon saaga sa yaay nga génn xataraayu léegi nag kon yow bul nangu di saaga papa jàmbur ak di saaga yaay jàmbur Macky Sall la gis nga kàddu yi mu yëkkati teg ko daanaka luñ dul wax ci kaw gis nga am na wax yoo xam ne kenn du ko wax da nga jombale sa bopp di ko répété lim fi def ñëpp gis nañ ko te gis nañu aussi li yoon di def jëmale ca lu ñu mel nañu bàyyi yoon def liggéeyam salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partage vidéo bi déglu ngeen Abdou Karim Gueye déglu ngeen tamit journaliste bi li nga xam ne loolu la wax ci Azoura Fall sama gars yi damay njëkkee ci Abdou Karim Gueye quoi Abdou Karim moom ku nekk xam na ne moom kontaanul quoi man sama wax du sori ci moom quoi ndax moom nii la mel quoi chaque jour moom day nekk di bëgg di xeex di sonn moom coono bi moo ko jig quoi comme li Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek nee na Abdou Karim Gueye bu sañoon Sénégal jaxasoo quoi foofu rek lay amee liggéey bu sañoon Sénégal dëkk ci xeex ak xuloo day nekk quoi day nekk mais Sénégal bu tegoo si yoon ñëpp am jàmm coow bañ am dara bañ am Abdou Karim Gueye day kenn dootu ko dégg
kenn dootu ko gis lu muy wax Sénégal bu jaaree ci yoon tegu ci dëgg Abdou Karim Gueye bu lu muy liggéey moom Abdou Karim amul liggéey li muy def nii mooy liggéeyam kon li ko arrangé mooy Sénégal jaxasoo yàqu affaire yooyu loolu moo ko arrangé quoi kon loolu moo tax mënul kontaan instant bii nii mënul kontaan mënul bëgg noonu la fa demee damay ñëw ci Azoura Fall nag Azoura Fall gars yi nee nañ kuy boo ko yar ba mu mat yow lay njëkk a mbëkk balaa muy dem di mbëkk keneen yow lay njëkk a mbëkk quoi Azoura Fall dafa réew quoi dafa xamante Azoura Fall dafa réew man dama foogoo ne Azoura Fall wérul fii la taxaw saaga président de la république Azoura Fall bi mu soogee génn nag dafa amoon dépression quoi Azoura Fall wérul woon carrément mais instant bii nii moom Azoura Fall ku ko gis xam ne kii dara jotu ko te lu muy def ni yëpp moo ko tey waxuma laa lu muy saaga président Macky Sall mais nekkul Macky Sall ki sa la saaga Macky Sall sax mérité na lu ëpp loolu noonu mais ñu mu saaga bëri nañ ñu mu saaga fii nii bëri nañ mais instant bii nii gars yi muy saaga ñëpp nekkuñu ay autorité nekkuñu dara mais Azoura Fall moom Azoura Fall ci laa bi mu taal di saaga moo nekkul yoon quoi même bu saagalul woon Macky Sall saagalu ministre saagawul ancien ministre fi mu nekk di saaga moo nekkul yoon Azoura Fall nii war na fekk ñu jàpp ko bu yàgg donte wérul nag man moom jàpp naa ne wérul loolu laa mos a jàpp loolu laa mos a gëm ba léegi nii moom laa gëm waaw même boo xoolee ci xaw na ni raw nit nii mais Azoura Fall xel bi nekk fii 100% loolu moom na ko ñëpp xam fii la gars yi di nekk nag di ko tikkaleeg ñeneen ñi nga xam ne saaga nañ ñu jàpp leen mais ñooñu dara jotul leen ñooñu wér nañ dara jotul leen Azoura Fall nag man dama jàpp ni wérul mais lu muy def nii waru ko def quoi xaw ma ndax daa amul ay conseil xaw ma nu mu fa demee noonu Azoura Fall warul taxaw di saaga publiquement waaw ñi ko jege nañ wax ak moom quoi instant moom yaakaar naa ne tey jii nii moom di ci génn tey yaakaar naa saaga yi nga xam ne saaga na ko démb ci laaj bi mu doon def gëm naa ne du si génnee noonu quoi danañ ko jàpp ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ leen fi te defe ñu loolu ku ci mel ni Ndogoy Kara ak xaw ma foo la tudd xaw ma nu mu tudd instant jàpp nañ leen ci taxaw rek ci laaj bi saaga nit ñooñu jàpp nañ leen Azoura Fall moom bi yoon gëmu mu génn si bi yoon moom gëmu mu génn si xam ngeen ñi nekk ci opposition bi yàgg nañ génn naan Azoura Fall lu tax mu saaga kenn defu ko dara ñii di saaga ñu jàpp leen di tigale ak Azoura Fall ak ñeneen ñi mais jàpp nañ ñooñ noonu tey jii nii dañuy jàpp Azoura Fall man loolu laa gëm Azoura Fall dafa réew quoi man moom dama jàpp ne wérul quoi man loolu laa jàpp mais lu muy def nii man daa xaw ma nan laa koy mën a àttee xaw ma nan laay mën a àttee kaaw Azoura Fall ñu ne la dof nga yaa ngi doxi say soxla yaa ngi faj say soxla yaa ngi wax ak say nit ay waxi nit bu pare boo génnee di def ay yëfi dof après ñu ne wéréw quoi ñu ne Azoura Fall wérul quoi te moom moo ngi dox ay soxlaam moo ngi faj ay soxlaam moo ngi dox li nga xam ne loolu la bëgg a dox man Azoura Fall laa mënul comprendre naka nit toogee nga ne yow da nga jege Ousmane Sonko génn ne man kuy saaga bokku si man bëgguma kuy saaga ñun patriote yi ñu gis ne yow yaa gën a jege Ousmane Sonko ci booy yëpp après yow ngay génn di saaga quoi comme si di saaga gratuitement noonu loolu da nga yab Sonko wala da nga yab Diomaye loolu yabaate la quoi da nga yablu sa bopp yablu Ousmane Sonko yablu patriote yi yablu waa Pastef yëpp Azoura Fall ndax lépp loo xam ne yëkk nañ ko Pastef instant bi nii ci yow lañ koy jaaree Azoura Fall Azoura amal jom quoi amal jom amal fula amal fayda ñàkk nga fula trop ñàkk jom bul yablu waa Pastef saaga yi ngay saaga nga war a bàyyi mais yaakaar naa bu ñu la jàppee bii yoon ba génnee la boo génnee moom boo deful ni nga defoon bu njëkk génn rek am xel bu dem boo deful noonu yaakaar naa da nga nekk nit Azoura Fall baal saaga yi jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi